أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube bi di La Voix Net ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen dalal bu baax a baax tey nag ñuy ñëw ak yéen ci li aju ci téere bi nga xamee ne ni moom moo di al Axdari ñu bëggoon ci ànd ak yéen insha allahu ci weeri vacances bi insha allah di ñaan rek ñëpp jàllale ko partagé ko ndax njariñ la mu yegg ci ñëpp jariñu ci bu ko defee loolu ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang bismillahi rahmaani rahim borom téere bi dafa tàmbalee téereem bi bismillahi rahmaani rahim ngir roy ci téere bi yàlla bi nga xamee ne nii mu ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ak ngir topp ci xadiis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax ne kullu amrin di baalin la yubda'u bi bismillahi fa huwa abtar bépp mbir bu am solo boo xam ne jullit bi ma ngi koy def te tàmbale woo ko bismillahi rahmaani rahim na xam ne mbir boobu de mbir mu manqué barke la moo tax mu daal di tàmbalee téereem bi bismillahi rahmaani rahim téere bi nag ki nga xam ne ni moom moo ko taalif moom moo di Abdurrahman al Axdari noonu la tudd mu ne alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu sant lillahi ñel na yàlla man yàlla mi nga xam ne rabbil alamina moom moo di borom mbindeef yi lépp loo xamee ne ni lu am la rek existe fii ci àdduna bii ak beneen àdduna bu dul fii moo xam ci la jiitu la woon wala li fi nekk ci jamono ji wala li war a ñëw loolu ci aalamin lay dugg ndaxte dafa am te yàllaa ko amal lépp loo xam ne am na rek ci aalamin lay dugg kon nag yàlla moom aalamin lépp yàllaa ko moom kon nag yàlla moom nga xam ne moom loolu lépp ñoo ngi koy sant mooy alhamdulillahi rabbil alamin mu ne wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wasalaatu yërmande wasalaamu ak jàmm ala sayidina yàlla na nekk ci suñu sang bi muhammadin muhammad yërmande yàlla daal ak jàmmam yàlla na ko defal suñu yonent bii nga xam ne nii moom moo tudd muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xaatimin nabiyiin moom moo mottali yonent yi moom moo leen tëj waaw maanaam annabiyiin bu ñu ko waxee mooy ñu ñu soloo ñi wa imaamil mursalina tahit nekk njiital ñi nga xam ne dañ leen a yónni yonent yàlla muhammad moo boole ñaari garaat yooyu maanaam nabiyu la mursal la dafa am ci ñi nga xamee ne ni yàlla daf leen tànn ci nit ñi am garaat yu mu leen jox am ñoo xam ne daf leen jox garaatub nabiyu kese am ñoo xam ne mu jox leen garaatub mursal boole ci ak nabiyu parce que bëri na ay firi ci lan moo différencier diggante nabiyu ak mursal am ci ñu ne nabiyu mooy koo xam ne yàlla daf ko jox message rek ne ko téye ko waxuma la nga joxe ko mursal nag mooy koo xam ne yàlla daf ko jox message ba pare ne ko wool nit ñi ne leen nañu ñëw jaamu si ma am ñoo xamee ne nii nag yàlla daf leen a booleel ñaari yépp jox leen ko ku ci mel ni que Isa Moussa Ibrahima ak ñeneen et cetera ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag garaat yi amatul kenn koo xamee ne nii nit la kuy dox ci àdduna bi ku koy am déedéet ginnaaw yonent yàlla Muhammad amatul nabi amatul mursal
moo tax ñu ne yonent yàlla Muhammad xaatimun nabiyyiina moom moo tëj ñu soloo ñi wa imaamul mursalin te it moom mooy njiital ñi ñu yónni ñi nga xamee ne ni yàlla daf leen yónni ñépp moom moo leen jiite parce que nag moom moo fi mujj nag waaye teewul moo leen jiite waaw wa inni wa in kuntu al axira zamanuhu la atin bi ma lam tastati'hu al awailu la waykat ba waxoon malgré ne man maa fi mujj waaye nag li may indi nag moom ña ma jiitu woon andiwuñu ko kon moom moo leen jiite ñoom ñëpp borom téere bi nag loolu daf ko doon ubbee rek li mu tàmbalee téereem bi mooy awwalu ma yajibu ala al mukallaf di jàngal jullit bi nekk mukallaf wala ki ko nekkagul bu xëyee xëy nekk mukallaf lan moo ko njëkk a war mukallaf mooy kan mooy bu ñu ko waxee ku ñu togg jëf mooy ku majeur ci lislaam ànd ceeg am xel waaw dof du mukallaf mën na majeur mais ñàkk xel gi mu ñàkk xel moo tax du mukallaf kon ku majeur boole ci am xel mukallaf nga moom la wolof di wax ku ñu togg jëf borom téere bi nag ne awwalu maa yajibu li njëkk a war alal mukallafi ci ku ñu togg jëf li ko njëkk a war tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëm yàllaam xool tey ngëm yàllaam ndax li mu war a gëm lépp gëm na ko al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi tey bu fekkoon ne waa ji gëm na yàlla kat gëm na téere yi mu fi wàcce gëm na yonant yi gëm na dogal bu neexee ak bu naqaree waaye moom daf ne malaaka yi daal moom man li ma gëm mooy doomu yàlla lan ay doomu yàlla lan kooku bu xëyee xëy nekk mukallaf balaa ñu koy wax demal julli ji dañuy wax ne ko demal réparer ji sa loolu il faut nga gëm ne malaaka yi ay jaamu yàlla lan ba pare ngay door a dem nag jàng ni ñuy jullee moo tax kon mukallaf bi li ko njëkk a war mu war koo defar mooy réparer ngëm yàllaam est-ce que amul lu ci manqué boobu mooy bi njëkk ñaareel bi mooy summa maarifatu maa yuslihu bihi topp nag mu dem jàngi li nga xam ne nii moo koy permettre mu mën a defar farda aynihi farataay jëmmam maanaam kon bu fekkee réparé na ngëm yàllaam ba pare léegi nag day dem fexe jàngi nag tey am na yoo xamee ne ni farata la ci moom te moom dong moo ko mën a defal boppam keneen mënu ko cee wuutu lu ci mel ni ki julli nit ki yow dong yaa ko mën a defal sa bopp koor kenn mënu la cee wuutu dégg laab kenn mënu la cee wuutu bu ko defee yooyu noonu da ngay dem jàngi naka la ñu koy defaree naka la ñuy laabee naka la ñuy jullee naka la ñuy wooree bu ko defee loolu mooy ñaareelu li war mukallaf bi fardu ayni nag loolu mooy loo xam ne nit kenn bu ñu ko doon misaal ci suñu dund gi dañuy wax ne léegi añ fardu ayni la kenn mënu laa añal yow ba nga suur yow dong yaa mën a añal sa bopp pour suur kenn mënu laa naanal ba nga suur yow dong yaa mën a naanal sa bopp ba suur loolu mooy fardu ayni loo xam ne yow dong yaa ko mën a defal sa bopp mu jariñ muqaabilam nag maanaam bi mu jàkkaarloog nag mooy fardu kifaaya mooy loo xam ne tey bu ko ñii defoon rek mu wàcc ñeneen ñi ci des ñépp comme tey ab nit jullit bu faatoo defar ga ñu koy defar jébbal ko boroomam lool bu ko ñenn ñi taxawee rek mu wàcc ñeneen ñi bu ko ñenn ñi taxawee rek mu daal di wàcc ñeneen ñi moo tax mu ne kon léegi ñaareelu li war mukallaf bi moom mooy ginnaaw bi nga xamee ni réparé na ngëm yàllaam ba pare nag na dem fexe xami naka lay jaamoo boroomam ci julleek azakaak laab fardu ayni yooyu moom la lay wax jox la ci ay misaal ka ahkaami salaati comme attey julli xam ko faatixa ba nga cay tari ak yeneen ya yooyu dafa nekk loo xamee ne nii julli yow dong yaa ko mën a defal sa bopp kon fardu ayni la wa tahaara ci laab moom it fardu ayni la parce que nit dong moo mën a laabal boppam fardu ayni la wa siyaami ak koor nit dong moom moo war a wooral boppam bu ko defee kon
yii nga xamee ne nii ay farata la yoo xam ne yow dong yaa ko mën a defal sa bopp ginnaaw bi nga réparé sa ngëm yàlla ba pare nag demal nga jàngi naka nga koy defaree yii ak yeneen daf cee tudd yi rek waaye ak yeneen. bu ko defee mbokk yi kon tey suñu bindu tey fii lañ ci yem lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.